benn bis mu woo yaayam ba mu njëkk moom Ibrahim mu ne ko waaw yaay mu ne ko waaw mu ne ko man kan moo ma moom yaayam ne ko yow man maa la moom Ibrahim ne ko waa d'accord ni ko waa yow kan moo la moom mu ne ko yow sa baay ma moom Ibrahim ne ko waa d'accord ni ko waa sama baay kan moo ko moom mu ne ko sa baay Namruus a ko moom mu ne ko waa baax na waa Namruus moom ko moom mu ne ko doom Namruus mooy buur bi Namruus kenn moomu ko Namruus a moom ñëpp Ibrahim ne ko yaay man ak yow ak sama baay ak Namruus ak loo xam ak loo xamul yëpp yàlla mooy ki ñu moom da ngeen bàyyi xërëm yi ñu dem jaamu ji yàlla mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf yàlla mooy ki nga xam ne moo ñuy xéewalal ci asamaan ñuy dund mooy wàccee ndox yàlla mooy ki nga xam ne mooy génnee gàncax yàlla mooy ki nga xam ne moo ñuy judd mooy seen yàlla yéen ak seen i maamaat yi maami maam commencé na di indi benn forme boo xam ne bokkut ak li ñu xamoon moom yonent yàlla Ibrahim commencé na di indi loo xam ne bokkut ak li ñu xamoon baayam Haazara bu defaree ay xërëm ba pare jox Ibrahim ni ko demal ci marché bi nga jaayal ma sama yàlla yi Ibrahim bu génnee jël ay buum yeew ko ci baatu yàlla yi. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wu gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu dugal rek nga am ko ci YouTube directement wasalaam. waaye falamaa raa xamar shamsa baasixatan bi mu gisee jant bi ni fàng génn nag bëccëg bi léegi guddi gi jeex na bëccëg bi dikk na jant bi génn na léegi mu ne xaala haza rabbi haza akbar kii mooy sell kii mooy sama borom ndax kii moo gën a rëy waaye naka nuy tuuti rek jant ba it so mu ne yéen nit ñi man de wàcc naa leen fi dem jaamu ji ki nga xamante ni si mooy sama borom bi nga xam ne moo bind yi kon yeewu na léegi sama borom mooy ki nga xam ne moo bind jant bi ak weer wi ak biddéew bi ak lépp moom Ibrahim noonu la agsee mu xëy suba yaayam génn moom ñëw ba ci kanamu Haazar baayam ni ko kii sa doom la Ibrahim laa ko tuddee kii mooy Ibrahim danga la ko bàyyi bu xool rek cofeel dugg ci moom mu bëgg ko automatiquement yàlla roof ko cofeel mu bëgg Ibrahim ndeysaan mu daal ni ko baax na toogal Ibrahim toog bàyyi bi jóg dem dugg sol yéreem génn ñëw jàpp ci loxoom ni ko nañ dem ca Namruus ànd ak moom ba ca Namruus dikk ni ko kii de sama doom la dama dikk di la ko présenté ndax dafa tukki woon dafa def fukki at ci àll bi xam nga loo xam ni daaw jéeg la daaw la nga ni ñu gis xale bu am 14 ans du ñu xalaat ni kii bokk na ci ñooña loolu tax Namruus ni ko kon baax na ñu bàyyi fa Ibrahim loolu tax ñu bàyyi ko fa moo tax bokkul ci ñi ñi rey considéré ko ku ñu ko war a combattre parce que daf ko ñëw présenté ko ni ko comme sama doom la boo xam ne dafa tukki woon te mi ngi taxaw am jëmm ko am 14 ans moom yonent yàlla Ibrahim benn bis mu woo yaayam ba mu njëkk moom Ibrahim mu ne ko waaw yaay mu ne ko waaw mu ne ko man kan moo ma moom yaayam ne ko yow man maa la moom Ibrahim ne ko waa d'accord ni ko waa yow kan moo la moom mu ne ko yow sa baay ma moom Ibrahim ne ko waa d'accord ni ko waa sama baay kan moo ko moom mu ne ko sa baay Namruus a ko moom mu ne ko waa baax na waa Namruus moom ko moom mu ne ko doom Namruus mooy buur bi Namruus kenn moomu ko Namruus a moom ñëpp Ibrahim ne ko yaay man ak yow ak sama baay ak Namruus ak loo xam ak loo xamul yëpp yàlla mooy ki ñu moom da ngeen bàyyi xërëm yi ñu dem jaamu ji yàlla mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf yàlla mooy ki nga xam ne moo ñuy xéewalal ci asamaan ñuy dund mooy wàccee ndox yàlla mooy ki nga xam ne mooy génnee gàncax yàlla mooy ki nga xam ne moo ñuy judd mooy seen yàlla yéen ak seen i maamaat yi maami maam commencé na di indi benn forme boo xam ne bokkut ak li ñu xamoon moom yonent yàlla Ibrahim commencé na di indi loo xam ne bokkut ak li ñu xamoon baayam Haazara bu defaree ay xërëm ba pare jox Ibrahim ni ko demal ci marché bi nga jaayal ma sama yàlla yi Ibrahim bu génnee jël ay buum yeew ko ci baatu yàlla yi mu yeew ko ci muy way juróom woowa doon ko jaayloo statue ya ndeysaan waaye juru bi xëyee defar ay statue jox ko Ibrahim ni ko Ibrahim demal ca marché ba nga jaayal ma ko parce que Haazara dafa bokkoon ci conseiller Namruus mais nag dafa amoon particularité wu boppam mooy danaan defar ay statue di ko jaay ay yàlla li mooy yàllay taw bi li mooy yàllay jigéen ñi li mooy yàlla ak jur gi yàlla lu ne ak yàllam bu ko defee nag moo doon kon commerce bi mu daan dundee ndeysaan
waaye bokkoon na ci ay conseils Namrus bokkoon na ci ñi ko jege woon parce que Namrus ku mu bàyyi woon xel la bàyyi woon na xel trop Haazara parce que am na doon nit ordinaire moo tax mu mën a jur Ibrahim donte ni mi ngi ci réer nag waaye am na lu nekk ci moom moo tax mu mën a jur Ibrahim wallaay ndeysaan moo tax mu defar yàlla yi joxe Ibrahim ni ko Ibrahim demal nga jaayal ma sama yàlla yi Ibrahim dem ca marché ba yeew bu leen ci baat jël buum yeew ko ci baatu yàlla yi di diri dugg ci marché bi naan waaye ana kuy jënd loo xam ni da lay lor te du la jariñ ana kuy jënd loo xam ni amul benn njariñ te da lay lor rek ñëpp nan mu yëm kii de xamul li muy jaay fu muy jare am ñu ko gis dikk ni Haazara yow de sa yàlla yi yaakaar bu mu jar de ñu di ko la taw mu ne ko tax sa doom ji bu Ibrahima bu koy jaay xam nga li muy waxam buum de la ca yeew di diri naan anakan muy jënd loo xam ni amul benn njariñ te da lay lor kese loolu da lay jaayee sa yàlla yi Haazara song Ibrahim moo tax ndeysaan yàlla ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag noteel Ibrahim booleel Ibrahim defal Ibrahim ci nit ñu baax ñi ci sa téere waskur fil kitaabi Ibrahima ndax innahu kaana siddiqin nabiyan is xaala li abihi ya abati lima taxbudu ma la yashmahu wala yubshiru wala yuxni anka shay'an yow bàyyi ay waay bàyyi lan moo tax ngay jaamu loo xam ni moom du dégg du gis te amul benn njariñ loolu wax moom baay bi ni ko yaa abati yow sama baay inni xat jaa ani min alximi la ma lam yaxtika dikkal na ma ci man xam-xam loo xam ne nekkul ci yow fa tabbix nii topp ma ihdika siratan sawiyan bu ko defee ma gind la ci yoon wu jub xocc yow sama baay yaa abati yow sama baay laa tax bu di seytaana bul jaamu seytaan ndax inna seytaana moom li raxmaane xasiyan moom day ku mooy boromam la bul topp seytaane ndax seytaane moom dafa mooy boromam yaa abati yow sama baay man day inee axaafu ragalal naa la nag ani ama saka bis ba nga xam ne haza bu dina dikk mbugal minal rahmaani jóge ci arrahman xam naa ni loolu point d'interrogation la lan moo tax Ibrahim ni mbugal mu jóge ci arrahman ndax mbugal dana jóge ci ku bari yërmande mu ni ko yow de bàyyi maa ngi lay ragalal mbugal moo xam ne dana dikkee ci arrahman ci nga xam ne mooy ki bari yërmande loolu la Ibrahim wax baay bi ni ko Ibrahim sori ma jóge fi bu ma la gisati fii ak diir bu yàgg comme ndax yow dangaa am looy sikki sàkk ci sama yàlla yi Ibrahim nag ca la commencé am ay problème ci biir dëkk bi mais Ibrahim mënul accepter mënul supporter jaamu gi ñuy jaamu xërëm booba ni nga xam seen sanctuaire yi fi mu nekkoon mujj gi baay bi daf ko jël ni léegi nañ ko yóbbu foofu pour ñu former ko parce que dañ jàpp ni xale la rek moo tax ñu yóbbu ko ci fi nga xamante ni si fa la seen yàlla yi nekk bi ñëwee foofu ñu téye ko fa def ko foofu comme mel na koy former mais Ibrahim bu xëyee moom suba ba ngoon da leen di ŋàññi rek ci lay dëkk de di ŋàññi seen yàlla yi ba benn bis ñu am benn événement boo xam ne ñëpp ay génn Ibrahim ni leen bu ngeen génnee dinaa fexeel seen yàlla yi bi gaa yi génnee dem Ibrahim dem utugu sémmiñam di ko jël yàlla yi commencé di gor di dammate di def leen matt ñoom ñëpp parce que ay bois la ñu woon mu tojate yëpp def leen ay matt jël bu mag bi am cër yu mu ca dagg la ca des mu jël sémmiñ ko wékku ko ca nopp ba nag bàyyi ko noonu bi ñu demee ba dikk rek fekk sa waay fi ñu defoon yàlla yëpp ñu xarate leen ba ñu nooy ñu waaw kan moo def lii ñu ne déggoon nañ benn xale bu ñuy wax Ibrahim mu leen di moolu de ni dana leen sàkkal pexe ñu ne kon Ibrahim la ñu jàng-jangee Ibrahima indi ko ni ko waa Ibrahim ndax yow yaa def nii suñu yàlla yi Ibrahim ni leen laaj leen ko ñoom kan moo ko def est-ce que du kii yor sémmiñ bi moom la laaj leen kan moo ko def ñu sëgg deeyoo ci seen biir si géwaat di ko ne ko yaa gën a xam ni suñu yàlla yi du ñu wax mu leen waaw kon yéen naka ngeen di jaamoo loo xam ne du wax du dégg du gis amul njariñ mënul sax défendre boppam naka ngeen di jaamoo loo xam ne mënul défendre boppam ñu ne kii jàpp leen ko xale bii dafa am lu muy jëm a indi ci suñu yàlla yi Namruus ni jàppal leen ma ko na ngeen am ñu ne kii lakk leen ko waay moo gën kii sànni leen ko ci safara si ci lañ ko yóbboo ci prison bi tëj ko ñu jéem ko waxtaan ak moom pour mu changer li mu wax Ibrahim lëgër ni du ci dellu ginnaaw de ni leen bu leen neexee ngeen fexel ma te bu leen ma yërëm nag ndax boobu wóolu na yàlla Namruus ni kon baax na ni gasal leen ma benn pax ñu gas benn foos boo xam ni yaatuwaay ba ak guddaay ba mat na 100 mètres xóot lool ñuy taxaan ay weer matt di ko jàll sànni ci biir
di taxan ay matt di ko ci sànni ba pax mi fees dell ba jàllu ci kaw. Namruus ni indi leen ma Ibrahim ñu sànni ko ci safara si. bëccëg booba ci lañu taal sébbu booba ci lañ taal safara sa di tàkk ba mujj gi picc yi naaw ci kaw asamaan picc bu naaw tin ko da ngay daanu ndax tàngaay wi moo lay jàpp. dëkk bi yëpp génn ñëw taxaw ñu indi Ibrahim jàpp ko ñëpp taxaw ñu ne acca yóbbu leen ko ci safara si ñu jox ko ñaari gaay yi ñu jàpp ci ki jàpp ci loxo bi ki jàpp ci loxo bi ñu xëcc mu topp ci mu xëcc jëm ak moom ci pax ma. ñooñu bu ñëwee ba jub pax mi 100 mètres dañ fay bàyyi Ibrahim rek daw ndax tàngaay wi mënuñu ko supporter day tàng ba dootuñu mën a avancer dañuy fay bàyyi Ibrahim rek daw. Ibrahim tamit wëlbatiku waat dellu si moom tamit ñu yóbbu leen gaa yi jàppaat yóbbu jàng ñëw bu jub safar si wàcc fa Ibrahim daw Ibrahim tamit wëlbatiku dellu si waat ak ñoom. xamuñu nag nu ñuy def ba dugal Ibrahim ci safara si parce que kenn mënu ko fa yóbbu kenn du fa ñëw tàngaay bi day tàng boo xamante ne si boo ñëwee ba jub safara si da ngay wëlbati ko waat daw. Iblis ni jomeet dikk ni leen man de am naa ci xalaat ndax xale bi moom xam naa jikkoom ak melokaanam ak reewandeem di tooñ seen yàlla yi léegi dama am naa noo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen ko sànni ci safara si. ñu ne ah waaw nu ñu koy def noonu ñu ne dañ koy catapulte le catapulte benn arme la boo xam ni au Moyen Âge dañ ko daan utiliser dafay mel ni le catapulte bu nga ko xamee dafay mel ni en tout cas dañ koy fabriquer di ngeen gis ci yenn film yu yàgg yi parfois voilà da ngeen gis film yi ngeen di gis noonu film yu ancien film yi wane au Moyen Âge nga gis dañuy am benn affaire buy projeté ay xeer lay doon yu mag te dañuy xëcc ay corde bu ñu xëccee ay buum ba affaire bi tendre xeer ñu teg ci benn xeer day am lu benn bras nii bu ñu bàyyee rek wala bu ñu daggee buum yi rek affaire bi day jóg balancer xeer bi dem dali ci ay milliers de personnes gis mu dal bërëngu rey ñu bëree bëri loolu la ñuy wax catapulte. Iblis moo ko inventé Iblis la di ki neen nii ngeen di def mu jël benn bant bu gudd tronc bu gudd bënn tronc bi ci boor yi suuf gi fi féetewu digg bi waaye mu def ci suuf benn poids bu diis ba nga xam ni tronc bi. boo ko bàyyee day taxaw maanaam xam nga loo def nii bënn fii sama loxo boo bënnoon fii dugal ci benn tige bu fekkee li ci suuf dafa gën a diis même su ma ko defee nii soo ko defee nii ba mu def tëdd nii soo bàyyee day jógaat taxaw nii loolu mooy catapulte loolu rek la boo ko bàyyee rek day jógaat taxaw nii parce que poids bi ci suuf moo gën a diis poids bi ci kaw. noonu la ko Iblis def mu def nag benn genre deru gëléem ñu def ko mu jël comme format loxo bi nga xam ne ci la ñuy dugal Ibrahim mu ne jàpp leen Ibrahim ñu jàpp Ibrahim dugal ko ci biir teg. mu ne xëcc leen ñuy yeew ci ay buum mu ne xëcc leen gaa yi di xëcc affaire bii ñëw Iblis naa leen xëcc leen ñuy xëcc muy ñëw ba mu wóor Iblis ni mi ngi koy natt di ko à peu près xam na ni actuellement bu ñu ko bàyyee exactement ci digg taal bi la Ibrahim di wàcc rek Iblis ni bàyyi leen gaa yi bàyyi buum yi rek Ibrahim départ ci jaww ji di dem jëm ci saal ba. malaaka mi yor ngelaw li dikk ni Ibrahim man may malaaka mi nga xam ne maa yor lépp luy ngelaw ci lu gaaw et infraction de seconde. damaa bëgg nga wax sa borom su ma mayee ordre ma indi ngelaw loo xam damay dindi xal yi sànni leen ko ñoom ba pax mi dara du fa nekkati Ibrahim ni ko yàlla kat gis na ma xam ne fi ma jëm kon bàyyi naa ko sama bopp. malaaka mi yor taw bi dikk ni ko Ibrahim bàyyil bu la neexee sa borom wax ma jox ma ordre ma wàccee fi ndox moo xam ne fii yëpp ak dex lay doon léegi bala ngaa egg ci biir taal bi. mu ni ko ah sama borom kat gis na fi ma jëm te xam na ci fi ma jëm man bàyyi naa sa bopp ak sama borom. moom Ibrahim tawxiitam noonu la toll woon moo tax bi mu ñëwee ba nga xam ne mi ngi dugg ci biir pax mi nag ci la yàlla soog nag intervenir ni yaa naari ko nii bardan waay seddal salaamante nga ànd ak jàmm ala Ibrahima ci yonent yàlla Ibrahim ndax yàlla bu ne woon yaa naari ko nii bardan rek yam ca kon dafay nekk glace kon dafay sedd boo xam ni Ibrahim bu ci duggee sedd koy rey waaye yàlla ni salaamante mu ànd ak jàmm mooy mu nekk sedd boo xam dafay neex ci kan ci Ibrahim moo tax keneen boo tëbandoo woon ak Ibrahim yow da ngay lakk Ibrahim du lakk. ci Ibrahim la wax waxul ci keneen moo tax ñi ngi taxaw ñoom tàngaay li ñuy gis ba léegi ñi ngi gis safara si ni muy tàngee ba léegi ñoom si tàngaay bi mi ngi agsi ci ñoom ba léegi waaye Ibrahim mi ci biir safara si moom fa mu nekk aljana la mel ci moom moo tax ñëpp daal ni kon nag jeex na Ibrahima a ngi si biir digg taal ba ci noonu lañ tasaaroowe dem ndeysaan ñu toog ay fan muy tàkk di tàkk ay fan ba tàkk li jeex bi tàkk li jeexee Namruus ni kon nañ dem ñu xooli léegi lu fa des ci Ibrahim ba xam dañ fay fekk këriñam wala dafay nekk dóom
wala dafay des lu wow koŋ. bi ñëwee ñu xool ci biir fekk Ibrahim ñu ngi ko gis mi ngi tëdd ci lu mel ni benn pliaan mi ngi yor ay fruits ak ay boissons di ko naan ñu xool di waaw kii fu mu jëlee lii nu mën a nekkee nii. Namrus ni ko génnal sama pax Ibrahim ni ko man génnuma Namrus ni ko génnal yàlla ni Ibrahim moom moo gasoon paxam moom moo ko moom bu la waxee génnal Ibrahim génn pax ma bi mu génnee mi ngi sonn trop ndax ngelaw li mu doon nooyi ci biir pax mi ngelawu aljana la ay fruits aljana lañ fa indiloon moo tax bi mu génnee ci biti doon suffoqué mënatul respirer ngelaw lii ci noonu la décidé moom Ibrahim ni nag day génn dëkk bi ndeysaan booba dëkk bi yëpp ñaari nit dong ñoo ko fa gëm dëkk bi yëpp Ibrahima la mu fa woote lépp ñaari nit kese ñoo ko gëm ci dëkk ba muy Haajara ak Lóot doomu baayam la am ñu wax ni bàyyi Ibrahim ak bàyyi Lóot ñoo bokk benn baay kon bu boobaa day nekk frère am ñu ne déedéet loolu mooy doomu baay tëx loolu la wolof di wax doomu baay tëx maanaam seen ñaari baay ñoo bokk benn baay ñu ne bàyyi Ibrahim ak bàyyi Lóot ñoo bokk baay am ñu ne déedéet bàyyi Lóot mag la ci Ibrahim maanaam Ibrahim ak bàyyi Lóot ñoo bokk baay kon bu boobaa dafay nekk jarbaat dafay nekk doom ci moom en quelque sorte ndeysaan mu ànd ak moom ak Saarata ñu génn nag noonu lañu génnee dëkk ba Ibrahim ni kon léegi ni may def mooy naa ñibbi jiwaat Siri ga ma cosaanoo woon naa ñibbi Siri ga ba samay maam jóge woon ñëw fii parce que Siri la ay maamam jóge woon ñëw foofu mu ni kon léegi naa ñibbi Siri noonu la toppee yoon wi di dox moom Ibrahim ànd ak ñaar ñooñu ba ak si Siri bi mu ñëwee mi ngi fekk dëkk ba ñi ngay jaamu xërëm Ibrahim nekk fa ak ñoom waar leen kenn mënu ko gëm mu gedd dëkk ba génnaat moo tax yonent yàlla Ibrahim dafay jafe nit waxal ni la fii la dëkkoon dëkk sàngam ab nomade la woon rek pratiquement sanc na nag ay dëkk yu bare sanc dëkk ba développé mu dem bàyyi ko fa sanc beneen dëkk ba dëkk boobu développé mu dem bàyyi ko fa moom yonent yàlla Ibrahim def na loolu ay yoon moo tax pour nga xam ne dëkk bu stable boo xam ne fa la Ibrahim toog dundam yëpp mu dund ko fa lu jafe la kenn mënu la ko wax fépp la doon nekk danaan déplacé wu rek parce que dafa demoon ba Ibrahim mënul nekk fenn bi ñu ñëwee ba foofu nag mu génn foofu àndaat ak Lóot ñu dem ci beneen dëkk nekkaat fa fekk foofu dëkk booba ak ay nit ñu bon nekk fa ak ngóor jigéen Ibrahim génnaat dëkk booba Lóot nag dafa des dafa mujj ni moom day toog sa doom Lóot loolu tax moom mu toog sa doom Ibrahim ànd ak Saarata génnaat dëkk boobu dem yoonam Lóot nag boo fa toogee xam nga histoire Lóot ak histoire Ibrahim dafa duggante ndax ñaari yonante la yu dikk ci même période même instant mais bokkuñu fi ñu doon yónni moo tax dañuy écaler bàyyi Lóot rek ba pare ci Ibrahim bu dul loolu dafay créer benn confusion moom la ñuy bañ léegi dañuy bàyyi Lóot rek ba pare ci Ibrahim soog a ñëw ci Lóot incha allahu naka noonu nag la Ibrahim génnee foofu daal di dox def nag fas yéene sanc beneen dëkkam ci biir yoon wi foofu mu war a am soxna nag Saarata ni ko dag maa war a jël comme soxna Ibrahim gis ni amul solution moo fi sës mu jël ko comme soxnaam takk ko waaye benn bis mu toog moom Ibrahim yàlla ni ko Ibrahim comme léegi am nga soxna demal nga laab Ibrahim dem sangu ba set wecc ñëw toog yàlla ni ko Ibrahim demal nga laabi Ibrahima xalaat dem wat ay kawaram poqataanam yi wat kawar yu suufam wat yëpp dagg ay weewam ba mu rafet di ko toog yàlla ni ko Ibrahim demal nga laabi Ibrahima xalaat ban cër nag moo war a des ci moom bu war a mën a denc sobe mu xalaat nag xaraf boobu kenn mësu ko koo def mu inventé ko rek xëy benn bis jël benn paakaam daas ko ba paaka bi ñaw mu jël benn tàpparka ut benn buum bu xiir bu sew jël ko nag génn àll bi di dem ci àll ba pour xaraf boppam Iblis gis ko daw dogaale ko di ko ni ko Ibrahima yow doom foo jëm mu ni ko góor gi man fii rek laa jëm ci àll bi Ibrahima xamul ni Iblis la dafa am fu ma jëm rek
Iblis ni ko yow fan nga jëm foo jëm ci àll beeg naaju tàng yi mu ni ko dafa am fu may dox fii rek te ñëw. Iblis ni ko xam naa li ngay defi ni ko gis nga doom li ngay def dafa metti de dafa metti lool te kenn musu koo def ci ñi la jiitu woon yow nga jóg ni danga koy def te loolu metti du ëpp na. Ibrahim ni ko góor gi jërëjëf yow nag sawarloo nga ma ndax man damaa bëgg su may defal yàlla dara mu metti ndeysaan moom Ibrahim mu ñëw ba ci àll bi ñëw gis benn reenu garab bu génn mooy reenu garab yi yéeg noonu génn mu ñëw toog ca jël buum gi takk ko fi mu ko war a takk xëcc ko ba mu tàndr mu teg ko ci reenu garab bi mel lu ko rulle ci buum gi yeew ko ci ba mu wóor ko du rëcc mu génnee paaka bi teg ko fi mu ko war a teg yëkkati tàpparka bi daal di xàcc ba ca kaw rek dóor ter mu nit ku dagg buum gi naaw dali fële mu jóg ni ay góor gi moo mën a wax lu dul dëgg waay lii nekkate dara safu ci yàlla ni ko déedéet nekkate boobu yàlla moo ni Jibril dawal bu mu yëg benn mettit bi mu ñëwee bu ni ko bu paree mu dafa dagg rek sentirul benn douleur dafa mel ni yéreem rek la dagg bi mu ko daggee ba pare rek ci saasi Jibril daf ko wal daf ko ëf mu wér ci saasi moo tax mu jàpp ni mettiwul mu ne ko kay doom metti na de yàlla ni ko Ibrahim metti na de ni ko dañ ñu la teggil mettit wi rek waaye keneen ku bëgg a def te ëllëg dana yëg douleur bi ci noonu la Ibrahima ànd ak Saharata ñu continuer seen voyage mu jóge waat ci dëkk boobu di dox parce que boobu amoon na boobu ci boori Israël yeneen juróomi dëkk yu mag dëkk yooyu yëpp rasé wu nañ tey boo demee seen i vestige ma nga ca Sadom ma nga côté yooyu découvrir nañu vestige Sadom fi mu nekkoon muy dëkk boobu nga xam ne fa la Lóot nekkoon ak góor jigéen ya moom la ñuy wax Sadom moo tax ñu jëlee baatu sadomisé boobu donc turu dëkk bi rek lañu utiliser comme sadomiser quelqu'un mooy Sadom mooy dëkk ba. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wu gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek nga am ko ci YouTube directement wasalaam. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا